mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu di leen ziar mbokk yi commission sociale bu Touba ca kanam di sant ñëpp ci lii ñu weesu ci social Ramadan waaye xam ngeen ne dëgmal nañ social tabaski di fête jullit yëpp war a yëg na fête la ku am ak ku amul. commission sociale bi mu jógee tàllal loxoom dëgg-dëgg commerçant yi nekk ci dëkk bu sell bi mat nanoo kañ de ñooy doomu bàjjani ñëpp nag. lu waay yëkkati xëpp leen ko waaye li ñuy dugal ci gafag réew mi néew na ñu koy dugal ci gafag réew mi li ñuy dugal ci gafag dëkk bi néew na ñu koy dugal ci gafag dëkk bi waaye saa bu commission sociale bu Touba ca kanam jógee bu geesoo gis leen mbokk yi foo leen seen ci liggéeyal Serigne Touba kenn du leen ci jiitu mbokk yi firnde laa ngi nii. commission sociale bu Touba ca kanam am yéene fekki ñi nga xam ne xalaatu noo xotti bay ñawlu mu ne def leen a bëgg a dimbale woote. commerçant yi ñëw uyu joxe lim bu takku ci ay piis yu yees tàq nag mbokk yi ndax joxe kat taamu nañ ca la ca gën gis ngeen lim bi xeetu piis yëpp a ngi ci lii dong mën nañ cee ñaw lépp 2 junni complète mbokk yi te it nag yére yi soxna yi bokk ci dëgg-dëgg jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi firnde laa ngi nii kon nag dañ leen di ñaan ñu soññ ñi nga xam ne dikkaguñu di ay commerçant te nekk ci marché Ocass bi ndax kat tabaski lañ wax te am na ay fan yu dox suñu diggante ak moom. ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di sant bu baax a baax waa Touba ca kanam nga xam dañoo seet si woon fii commerçant yi ñëwoon ci ñun sàkkoon ñu dugal suñu loxo ci social bi nga xam ne dañ koy def ci tabaski ngir ñi nga xam ne dañoo néew doole seen loxo jotu seen ginnaaw ngir ñu mën leen a jox ay daloo te loolu jàpp naa ne kuy def social rek commerçant yi nga xam ne ñoo dëkk Sëñ Touba ñoom la war kon lépp lu ñu fi def rek ñun lañ koy defal ba tax na fi xibaar boobu ma essayé ci ñun ma seet ñi nga xam ne jàpp nañu ñoom liggéey commerçant yi Sëñ Touba la te liggéey Sëñ Touba ñor leen rek moo woo leen ko wax leen ko ñu jëfin woo xam te ni woo am solo la woo xam te ni kawe na sama njort lool ndax jëfin yi mën naa ni yàggut booba léegi matugut ay bis rek ci lay toll te it ñi ko yëgaloon sax matuñu fanweeri nit waaye kenn ku ne jëfin nga jëf woo xam jëfin boo xamante ni kawe na njort ba tax na kon ñoo ngi soññ commerçant yëpp te xam ne ñoom ñoo dëkk ak Sëriñ Touba te it may Sëñ Touba sédd na leen sédd loo xam te ni ñoom yemuñoo kenn kon nag nañ gën a góorgóorluwaat ci liggéeyal Sëriñ Touba ci jaami yàlla yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi surtout ñëw doole yi nga xam ne ñoo dëkk Sëriñ Touba lépp loo xam ne am nañ ko te bañ ko war lañ ci mën a dimbali nañ fexe ba ci dugal suñu loxo loolu nag daanaka moo feeñaat tey jii waaye soo yàgg nañ ci naka jekk lépp loo xam te ni lu ñu def ci dëkk bi la rek suñu loxo nga ci biir waaye di sant tamit suñ bokki commerçant yëpp di ko jaarale ci président Fallou Xuma ak suñ doyen bii toog sëñ am diggay nga xam ni lépp luñ nekk ma nga ca te mag la mën a naa toog yónni ñu cant gi ak ngërëm ni tamit commerçant yi comme ni ko président waxee defaluñ kenn seen bopp lañ defal ndax sëñ Mountakha daf ñoo waxoon ni yéen a dëkk ak Serigne Touba te loolu tawfeex la waxoon ni yéen ay pilote ngeen pilote nag du caagee nag day nekk ci kanam rek waaye dafa war a ëpp fit ëpp ngóora ba pare risque yu ñëw jaare ci moom kon ñi ngi leen di soññ bu baax di leen xamal ni liggéeyal Serigne Touba du jeex dëgg la barki démb lañ jóge ci jumaa ji ak Muxaddamatul Xidma bu ëllëgee liit dañ ci ànd ak yeneen waaye nag Serigne Touba dañoo gàddu loo xam ni boo demee ca beneen dëkk la fay war ak boo nekkee fii di commerce bokkut loolu nag saa yi rek la bokkut ak baatin bi rawatina baatin ba mu ñëw gàddul te daa mel ni ko sëñ Fallou waxee wax bi yàggut ñi ñu ko contacté bariwut waaye nag jëfe nañ ci positif ak pas-pas kon nag ñi ngi ñaan su borom tabaraka wa taala fekkeloo ñu ko beneen yoon yaakaar naa buñ ko fekkewaatee dana gën a jàppandi nii ñaanit ñi ñu koy jox bu déwénee ñeneen yelloo ko ñu dut ñoom sun borom dimbal leen ba seen loxo jot seen ginnaaw donte loolu moo ko àddina du fi jóg waaye nag yàlla léeg-léeg mu dugal la ci ndóol bu ëllëgee mu génn la ca def la ca war a amee ndax am saxut ñàkk saxut li ci loxo yi nag li ma daan wax rek yàlla na ko yàlla saxal ci suñuy loxo te bañ ko saxal ci suñuy xol ndax bu saxee ci sa xol doo ci mën a liggéeyal Serigne Touba bu saxee ci say loxo nag di nga ko yóbbaale ëllëg te lépp njariñ lay doon di jaajëfalaat waa Touba ci kanam ni ma ko waxee rek ak Muxaddamatul Xidma ak lu mel ni suñ bokki Baye Fall tous damay wax ni dañoo jël liggéey yoo xam ne féete fa ñoo xam ne ñëpp a fa waroon a féete ñoom ñu féete woo ko kon ñu ngi leen di beral cant di leen beral ngërëm ndax yéen da ngeen a def organisation bu am solo xam nga ñun mën nañoo am bëgg a joxe mën a joxe waaye nag nañuy joxe du yomb man ngaa jël lu mat ay millions joxe ko te fa nga ko jaarale daanaka yi du doon fa gën waaye yéen nag comme yàlla dimbali na leen ngeen mën a xam ñi nga xam ni néew nañ doole aaja woo ko ndimbal mi war a dem ca ñoom ngeen toppatoo leen ba luñ leen jox
ngeen teg ko ci seeni loxo loolu la am solo la ndax Touba te yéen a ngi dimbali Serigne Touba ndimbal mu rëy a rëy ci wet gu nekk nag waaye rawatina social bi ndax atim Touba ak nim mel ak nim bindoo ak ni taalibe yi mel ak nin ànde ngeen fexe ba bisub it ñëw boo demee ci jumaa yi ni jullee doo xàmmee ki am doole ak ki amul doole ci col loolu yaakaar naa lu ko gën a am solo amul fii ci marché bi tim fi la ko lépp bi même bu ngeen demee ba ca soble yeeg pomme de terre yeeg yooyu jàpp naa ni bu ngeen jokkoo ak ñoom am na ñu fi nekk ñoo xam ne lu ni taalaa ngeen laaj leen ci ban mën cee joxe kon nag nii ngeen ko organiser rek def ko par soxna si wax na ma ni jotoon ngeen ko def ci marché bi beneen côté ba yére yi jigéen ak yu baree bari génn fa kon nag di leen koy def noonu di ko yaatal rek ndax ñu itam nag wax dëgg daal buñ sañan fu ñuy defee lu baax ñu bokk ca lii nag wane na ko ndax bi ngeen toogee fii rek yaakaar naa li leen fekk ci bagage yoo xam ne fekk am ngeen lu ngeen fekk lu bari ba yéemu woon waaye nag li leen fekkaat daanaka xaw naa jege loola kon nag loolu wane na ni yaakaar naa bu ngeen ko gën a yaatal rek lépp lu ngeen ci soxla di ngeen ko mën a am fii ci marché bi du jar ngeen dem faneen kon nag ameel nañ leen ak cant goo xamante ni bii xamuñu fu mu yem man daal li ma mën a xam mooy ak li ma mën a seede ci yéen mooy man de gisuma ku leen gën li tax ma wax loolu mooy lu mel nii ndax dimbale koo xamante ni bii loxoom jotut gannaaw gisuma jaamu yàlla gu ko gën a kawe ca ni ma gisee ngeen doxee ko seeni xol da cee ubbiku yéen ñi nga xam ne da ngeen a bàyyi seen yitte waaye fierté bi ngeen am ak soññee gi ngeen am ca laaj dafa metti kenn koo xamante ni bii yow yaa féetewoo laaj xamal ne am nga coono bu rëy natt bu rëy am nga ko waaye toggoo gi ngeen ko toggoo maanaam seeni xol leer ci ngeen bég ci loolu dafa am solo wax dëgg yàlla Touba ci kanam amut seen fay ndax da ngeen a bokk ci Touba ci kanam ba pare ndax yéen a ngi jël seen 1000 francs di joxe lu nu woote yéen a ngi ba noppi sumbaat lu toll nii kon nag yéen ay Touba ci kanam ñun daal lépp loo xamante ni bi ni ko sëñ bi waxee rek sëñ am di waxee rek lépp loo xamante ni ñu ngi koy taxawal ñoom nañ ko yëg buñ ko yëgee nii lañ ciy doxee kon nag yàlla na suñu borom boole dimbali képp koo xam ne def nga ci saw ñaq yàlla na nga yokk ba xam ne yëg nga ko te ñi nga xam ne li sëñ Cheikh wax ne ñi niy dimbale boo liggéey na leen suñ borom dimbale bañ ñuy dimbalewaat ñeneen suñ borom moom lim yor da koy joxe donc léegi nañ ko jaan te lii nag kenn ku nekk yàlla na la ci suñ borom defal tuyaaba ju faaxo sa njor kon daal ñu ngi leen sant ñu ngi leen di gërëm kon nag mbokk yi jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi képp koo xam ne sa jëf duggagul ci lu mel nii weesoogul de am nañ numéro téléphone numéro yaa ngi nii am na Wave am na Orange Money lu ci waay tàbbal ci ñii rek la jëm mbokk yi waaye it am nañ compte banque commission sociale ngi sant ñëpp di seenu ñëpp jërë ngeen jëfati wajalilaahi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat